jërëjëf mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp à travers Jambar News MPROD Lutte TV tey ñu ngi fii Mamel kër Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy fekk fi Mor Cissé vraiment Franc bëre combat bu am Serigne Mor Cissé macha allah vraiment Franc bëre combat bu rëy digganteem ak Ama Baldé am ndam ñëw fi seet si leen dinañ ci waxtaan ak moom waaye ginnaaw moom mooy kilifa gi. ñu nuyu ko rek bàyyi mu nuyu mbokk internet su ko defee ñu wel waxtaan bi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi anzala ala abdihil kitaaban wa lam yaj'alhu iwajan wa sallallahu ala rasuli xalqi allazi ursila basiran wa nasiran wa daahiyal ilal hidayati rahmatan lil banil basari wal insaniyati kaafatan yursudum wa yaqudu xatawatuhum ilal bari saadati wa najaati mustahida lahum fi hayati dunyawati wal uxrawiya kulla anwaahil fadaili allati yaxlaqa allahu ahmidatan yurtafihu biha su'unul muminin fi ahmalihim wa fi aqidatihim al islamia ayuhal musahidun al kiram nuhayikum bi tahiyatin islamia wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi leen di nuyu mboolem ñuy seetaan sudi di nuyu tamit assistance bi toog fii yëpp di nuyu suma rakk suma xarit ji ma sës rëkk te duma rëkk muy Serigne Cissé bu Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy di nuyu sunu waa dëkk waa jaamal di nuyu mboolem kilifa diine yu am ci Sénégal yëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura di féliciter Franc bi toog di ko ñaanal ndam bi jikko yeneen ndam topp ci di ñaanal mbër yi fi nekk ñoom góor soog ñëpp yàlla defal leen sutura defal leen tawféex ñoom ñëpp bañ dégg daali ak roi des arènes waaw. yaakaar naa ni fii ma la fekk moom doo fi gan sa kër la waaye tey Franc bu fi ñëwee seet si leen delloo si leen njukkal coono bi ngeen daj ci combat bi ban yëg-yëg ngeen ci am. waaw xanaa bëgg rek ak contentement bu rëy boo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem ndaxte nit ku dox 3 mètres ñëw ci yow defe naa ne kooku am na lum la won kon wax dëgg yàlla kenn amul fayam ndax teraanga moom dañ naan lépp lu am rafet su amuloon ñaaw waaye lii su ko defatoon tamit dara fekk ko ci parce que yàlla rek a taxoon ñu koy dimbale moom it yàlla rek a tax mu ñëw fi kon yàlla rek lañ ànd ak moom. te yàlla du mos a jeex leneen loo ànd nit ci àdduna dafay jeex ba mu des yàlla lañ ànd ak moom yàlla la ànd ak ñun moo tax loolu amul benn problème wax dëgg yàlla mais daal bëgg nañ ci moom kontaan nañ trop parce que kere ci guddi biñ paree gis naa mu def geste yoo xam ne sax maa ngi koy wax Serigne Cissé bi na ko Franc na nit ku reconnaissance la te loolu remarqué naa ko ci moom te wax dëgg yàlla benn combat rek lañ ko jàppale gum ku bëri 13 combat jàppale woo ko te 13 combat bi yàlla may ko ci ndam benn combat 14e combat nga ñëw dimbale ko ànd ak moom yàlla mayaat ko ndam kon daanaka mun naa wax ni lañ fa doon fekk rek la ñu def malgré góorgóorlu nañ ñaan nañ yàlla te itam nag jigante nañ ñu ngi ñaan yàlla mu continuer ba faw waaw yàlla bu benn jafe-jafe am wér-gu-yaram am sutura am xéwal am. ban geste la def ba nga ne sëñ Cissé kii ku reconnaissant la. waaw bi làmb ji jeexee ba mu ñëw këram rek automatiquement fi mu ñu fekk ñu taxaw dafa ñëw rek ni jëla téléphone bi filmé ñu. ñëw taxaw suñu diggante solu sax yére wax dëgg yàlla sant ñu gërëm ñu ci tàng bi te loolu yombul waaw bëriwuma lu ma koy gis moo tax affaire boobu daf ma marqué trop waaw moo tax alhamdulilah waaw bisimilah. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy yaakaar naa ni combat bi moom ànd nga ca ak Franc yëkkati woon nga ay kàddu yu bare rotal ko ci combat bi open press bi gis naa la ci combat bi bu mu jeexee lépp Franc am na ndam ñëw sa kër delloo si la njukkal ngir coono bi nga daj ci combat bi ban yëg-yëg nga ci am. jërëjëf Baye Djili santaan nañu yàlla julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ci ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi bàyyi xel moo xam jàmbaar moo xam Lutte TV moo xam MPROD fu waaye mën a toll ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal yàlla tawféex ju ànd ak sutura di nuyu sunu mag sunu xarit sunu soppe muy Serigne Mor Cissé mii ni ma ko waxee woon keroog épon presse ba deret la deretanu boole deret ji nag mooy ne moom Cissé la sant ma sant Cissé sunu bàyyi daan ànd ba fa tabaarakallaahu lii ñu bokkee ko fii ci Ndakaaru di ko fi yëngu sunu mag la sunu xarit la sunu soppe la fa tabaarakallaahu di nuyu it góor soog mii nga xam ne muy sunu xarit la sunu soppe la nit ku baax la ku ñeme féete la te man dafa bokk ci yi may nawee nit muy nit du nëbbu féeteem nit day ak àndam du ko làq nit bu la yàlla booleeg nit da nga war a xam ne kii sa nit la ndax mënoon naa ànd ak ñeneen te ànd ak yow kon góor loolu ñu ngi la ci remercier di la ci ñaanal yàlla may la combat
te bu la yàlla mayee combat yàlla nga ca am ay ndam ci dara ju yonent bi di nuyu it laay pédagogue mi nga xam ne sunu xarit la nit ku baax la nit ku woyof la foo ko fekk day kaf di waxtaan di ree ak assistance bi mu ànd ak ñëpp rawatina suma mbër mële njool fa tabaarakallaahu muy sunu mbër moom it ku baax waa Parcelles kenn bëggul mu dellu ndax woyofam ndax baaxam ndax moom it nitu ambiance la te looloo am solo fa tabaarakallaahu di nuyu hin nag ki nga xam ne moo waral coow li guddi yi ñu toll muy Franc Ndiago fa tabaarakallaahu moom it ñu ñaanal ko yàlla rek carrière bi ni mu commencé yàlla na ko yeggee ñu am ci mbégte lool ak kontante bàyyi ji lii mooy nuyoo bi waaye di nuyu waa Parcelles ga mu bàyyee ko ñoom Mansour Ba ñoom Père Ba ñoom Papa Sow Modou Lo ñoom ñëpp ak waa Parcelles ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen remercier ci taxawaay bi it nag biñ taxawu Franc ci bisam bii nit amul lu dul bisam te gis nga bis ak feebar a yem gis nga ki nekk ca kaso ko nga fekk ko fa seeti ko dootul la fàtte ki ne ci bis nga ànd ceeg moom dootul la fàtte ki am xew nga jàppale ko dootul la fàtte waaye ñett yi kum dal nga xeebal ko nit ko bu la baxee yaa ko def fa tabaarakallaahu kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp tawféex ju ànd ak sutura ci barke sëñ Babacar. ñëw gim fi ñëw tey seet si la. ban yëg-yëg nga ci am. waa mbégte la ndax sama sëriñ Mansour borom daara ji daan na wax ne ki gën a baadulu ci nit ñi mooy ñu defal la triangle nga guux ay lex naan daa ko yeyoo kooku ab baadulu pire la waaye Franc lii mu def day nit ko xam triangle ndax triangle ñaari nit a koy séq nañu ay mbir mi nag du lenn lu du làmbu ji nga xam ne moom la dëgmaloon ñu dëgmal ko yàlla def ci sutura may ñu ci ndam ndax ku miin samay wax damay wax ne li Franc bëgg nag sëñ Cissé amut ko ki ko am kenn la yàlla mi ko am nag lañ dëgmal sukk ci buntam bi di ko laaj yàlla mañ koy laaj nag laaj yàlla nag boo koy def dafa am xol boo war a yor sa xol bu baaxut boo laajee yàlla du la jox xol day baax nga laaj yàlla jox la bu xol baaxut boo laajee yàlla du la jox dara ñu dëgmalu ci bis bi nag laaj ci yàlla lañ ca bëggoon ak nañ ko bëggee doon ko ñaanee noonu lañu ko yàlla defalee kon dañuy santaat yàlla bu baax a baax ci may gim ñu may ndam lu rafet lii lu neex lii fa tabaarakallaa kon ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla mayaat ko nag combat balaa saison bi tëj mu tooyalaat xaftaan bi ndax mantu ñàkk déedéet mantu ñàkk dama fi mu toll balaa junju yee sedd dama bëgg ñu tàngalaat ko déedéet moom nañ ñëw Pikine bu fa dara génnaatee sax mu gën moom tànki grand xam la topp rek ñëpp xaj nañ ci comme nam leen ko daan waxee xaj nañ ci nanu génn rek daal di ñëw Simba ak ñëpp xaj nañ ci nañ ñëpp ñëw ñëpp xaj nañ ci bis bi ah Franc kere guñ leen géwaloon bis bi ñëpp mën nañ cee am ndax heure bi làmb ji jeex Eumeu Sène xajoon na ci Balla Gaye Simba xajoon na ci ak kan boo ñaa sax daane ci programme rek waaye xajoon na ci kon loolu yëpp nag li may wax yoruñu mënuñu waaye daal yàlla moom niñ koy laajee xam nañ ko ñun moom ndax bu fekkee ne xol bu baaxee laaj yàlla mu lay jox fa tabaarakallaahu ñu ngi ciy ñaan daal Franc daal li des ci carrière bii yàlla mën a rafetal yàlla na ko rafetal yàlla musal ko ci cat Parcelles gi ko yàlla dénk nag yàlla tàggatal ko xol yo boole kook ñëpp Parcelles it nag xam ne Franc seen doom la te doom ji nag doom ju jara doomoo la ndax nit bu amee fayda am fulla neex naa gunge nit ko amul fulla amul fayda xamul lu mu bëgg kenn mënu koo gunge waaye nit bu xamee mooy kan xam li mu bëgg xam fi mu jëm neex naa gunge ciw yoon kon Franc nit ku neex ànd ak la nit ku neex a gunge la ndax borom fulla la borom fayda la borom fulla ak borom fayda nag sëriñ bi koy gunge yi na am fulla na am fayda sëriñ bi amul fulla amul fayda lu mu xuti du ko xam. ah man réew mi nit yabut ma fi de làmb ji barki démb wax naa ko fii alaaj Medoune làmb ji làmbe garmi la ma wax barki démb hin ne ni ma daanee ay promoteur ni laa daanee ay sëriñ damaa daan ay promoteur daan ay sëriñ daan ay màggati mbër maa ko wax man sëñ Cissé ak jaaykatu si bi yëkkati xaalis bi jox leen ko yëg naa ko yëpp nag sama kër gi ndax ñeenti téléphone laa yor numéro bu nekk la ma cay wax bu nekk la muy wax waaw am na yoo xam ne WhatsApp rek laa ciy doxal te yenn yi ci dëkk bi rek laa ciy lijjanti jaaykatu si daal yëkkati na xaalis jox leen fañ dem lañ fa wax ak lañ fa jëf ak lañu bëggoon fekkaat na ma fii ci sama kër gi waaye nag yàlla du nit fa maa shaa kaana wa maa lam yasaa yàlla maa tey lay doxee waaw xam nga sabar
sekkareeb sabar nit ñi mën nañoo wut sabar waaye sabar lay doxal sekkareeb sabar nekkut ci ñoom kon fa tabaarakallaahu loolu yàlla na yàlla def suutura daal waaye sabar daal moom sekkareeb sabar ñoom yorunu ko xañ na sabar génn na rek ku jëm gàddu sabar ñëw sabar gi ban bant lañ ko war a tëggee ak nan lañ ko war a def waaye gàddu sabar rek di génn wóorut sama gosa ngi fi ba léegi xaw ma Moussa Yaasin laa ko war a jox xaw ma mu ngi fi waaye daal fa tabaarakallaahu sa njiili ku dégg ni may waxee xam ne sama xol neex na waaye santaan na yàlla bu baax a baax a baax. sa xol neex la boo xëyee ci suba ba ngoon télé bi moom. non non man fi mu toll combat bi dama ne consommer local laa ko def local. fi mu toll mën naa ko consommer un mois boo xam ne saa su ma xëyee damay jàppaat image bi teg ko local la ci man ndax xam nga combat bi lim lijjantee bari. combat bii parcelle takkal nañ fi ku ne ngomb waaye bii lim lijjanti bari na. ci lu mel na. bii lim réglé. ci lu mel na. lim réglé. alaaj jiili. réglé na mbër yu màggat. ay sëriñ. ay promoteur yoo xam ne ñu bari lañ fi tegloo xaalis ci dëkk bii ay promoteur naan da koy dóor mu daanu may leen ba bis ba ñi ma ko wax ñu ku ma ci wax may la ba bis ba. gis nga alaaj jiili. yàlla boo koy ñaan da nga koy gëm. bu fekkee ne da ngay laaj yàlla di sikki saaka jaru koo laaj. bu fekkee ne da ngay dox di wut ñaan ngir sa mbëri te di ci sikki saaka jarul génn sa kër toogal génn naa sama kër gii xëy dama war a dem kër Franc dajeeg nit mu ne ma dem naa ci kër dañuy dóor Franc mu daanu ma ne ko yaa ko wax ñeenti piis yi yor nga yëpp na nga fexe 20 heures nag ma woo ba léegi wootewul jiili làmb du folklore làmb du folklore làmb réalité la keroog boo wàccee réalité yi tëdd ci suuf si làmb dégg nga dana génn audio yiñ parta yëpp dana génn gis nga làmb ji promoteur yeeg sëriñ seeg ñu doon dugg ci biir yëpp seen mbir dana féete te duñ xam lu koy féete kañaan wóorul soxor baaxul bi yëfi déparé dama ne ku ci ñaanu na nga tëj sa gémmañ gi maa ko waxoon faru la sa yoon newut ci loo ci waxe tëjal sa gémmañ gi te seet foo ko yenale ñaan nanu yàlla jox nanu kon Franc dañ koy ñaanal ndam li jikko Ama Baldé ma daanu ñu ñaanal ko yàlla mayaat ko combat bu amee yàlla na am ndam te bu dëkkul parcelle nag bu dëkkul parcelle ci kan kanaa moo góor a sob bañ a góor day war a tooyal xabtaan bi fi mu toll foo wóorul foo moom ba fa dugg foo wóorul kooku day dóore de Franc sax xañ na dalay jàpp rek daan la ay kooku moom dalay dóore de dalay doggali soo waaju moom it kenn du moom muudu dama bëgg ci moom gis nga man góor a bàyyi ji li dama bëgg nit ku bëgg nitam gis nga Franc boo gisee combat xam bii wallahi xasim li ma ci daju ma ko ci combat Modou Lo ndax dama gis Franc bu muudu di bëree lim ciy daj bu muudu waree génn Franc takk ndigg li ne sama magay génn bu waree bëree ji kasaalika entraînement yi kasaalika ñoom góor yi ñoom ñëpp nangam moo tax bisam bi ma gisee Modou mel ci nii mu mel sama xol bi dafa sedd man damay bëgg nit lu mu la lebal jéem ko fay ba yokk ko waaye nit tollu la ca kaw nga bëgg ko toll ci suuf loolu du àndub gor ay gor bu ñuy ànd dañuy dimbale wante day taxawu wante Franc nag xale bu baax la jël na lépp delloo leen ko ñoom Papa Sow jël na lépp delloo leen ko ñoom Mansour ba ci maamam Père Ba ñoom ñëpp nag xam ne Franc xale la ñu soutenir ko góor a saa soo ne ana Franc boo jotul góor a boo wootee Franc jot góor a te loolu mooy yëfi ba keroog bi ñuy fekk ndangaan sàmbu ñoom ñoo ànd làmb ji li ci yàlla réglé bari déedéet waaye yàlla ca stade ba laa toog sama waa ji Franc xar stade bi ma xar stade ba bind plainte direct yàlla ne ko li ma ci bëgg kenn doyul ma ci yow rek a ma ci doy li ma bëgg la sées ma ne ko yàlla musalal ma sama waaj ci borom fas gu bon borom xëlimba gu bon noon bi toogit ngir bëgg Franc am gàcc yàlla musal ma ca kooka yàlla muccal ko ba la ma ñaanoon yàlla yépp la ma yàlla defal kenn du ko jàpp non non dana xam ñu ma déposé man ku ma lebal ma fay la ñi ma lebaloon ci Franc nañu xaar ne danaa leen fay ci bis
ñooñu lan lañ ay mbër wala ay ñaanka. ay mbëri la mbër yaa ngi fi promoteur yaa ngi fi. bindaat pelent rek jox yàlla mu dem bëree ji daanu. barke Alaaj Malick bindaat pelent jox yàlla manaaw ma mënuma waaye ki xam te mën laay bind rek jox ko. ñoo doon sos sama waaji sama njaago bi daa leen fay ba wis leen te ka may bindal pelent soxluma ci moom dërëm. sëñ Mor dana bokk ci pelent bi. ay Franc li nga réglé yàlla na la ko yàlla fay li nga réglé yàlla mën a fay yàlla na la fay ndax dafa am ñoo xam ne boo gisee ma ne Franc réglé na dafa am ñoo xam ne dañoo joxoon benn RV na 21 heures kaay ñu am nu nu def kaay ñu leeral ba sëñ Cissé di ñaanunu bi ñaan di teral sëñ Cissé ñaanunu ba sëñ Cissé di jàngi wunu bi sëñ Cissé di dajeeg Serigne Mansour borom daara ji muy fëgg boppam bi ñu ngi nelaw ci lal yi Cissé nag wax ji mën naa xoromu waaye la ca ginnaaw lépp baatin la wax ji mën naa xoromu waaye bu ma àddoo ci mbir ba dugg ci wax ji day ànd ak dara de te bu ma ci duggee ñi ciy dugg ak ñuy bari bu bis baa ba arbitre sifflé ngay xam ne dugg nga ci jàmbaar de noo mën a def arrière waaye kenn du Franc moom fayda kon ñu dem ci Franc